bismillahi rahmaani rahim bi mooy maqaamu fukkeel ak benn dëkk bu ñuy wax saawata a saawiya xaddasa soloona mooy nettali na alxaaris ibnu hamaam xaal mu ne anastu yëgoon naa min qalbi ci sama xol ak xasaawata ak wow xol bu wow xiina xalaltu ba ma wàccee saawata dëkk bu ñuy wax saawate dëkk noosukaay la boo moytuwul ba fa yàgg sa xol day wow fa axastu ma jëfandikoo bil xabari ci hadis ba almasuur ba nga xam ne moom lañ soloo woon fii mu daawaati ha ci saafara xol bu wow yonent bi alayhi salaam moo waxoon ni inal xuluuba tasda u xol yi dañuy xomaag kama yasda ul xadiidu comme ni weñ gu ñuul di xomaage xëy la ñu ne ko wama jila uha lan moo koy xoos lan moo koy nàmm ba mu weexat tàll moom xol boobu xaal mu ne tilaawatul quran jàng al quran wa ziyaaratul xubóor ak dem ziyaare sëg yi armeel yi mooy saafara xol bu wow ma daal di jëfandikoo nag ci saafara sama xol boobu bi ziyaaratul xubóor yi dem ziyaare sëg armeel yi fala ma sartu ba nga xamee ne àgg naa illaa maxilatul amwaat ci wàcci waayu way dee yooyu wa kifaatu rufaat ak dëkkuwaayu yax yu fënax yooyu yax yu fënax yi raaytu laa gis jamaan benn mbooloo ala xabri ñu tim benn bàmmeel boo xam ne yox for ña ngi koy gas wa majnuusin ak néew boo xam ne yox bor ña ngi koy suul fan xastu ma jàdd ilihim dem ca ñoom moo tax fakkar may aji xalaat filma ali delluwaay ba yowmal qiyaam moo tax zakkar may aji xalaatal man waajee nga xam ne daraja moo taxañ ay kaakeem tey minal ali jóge ci njabootam jëm barzaq falama alxado ba ñu suule almayta néew ba faatita bay wey na mbuus xawla layte yelloonte wey na mbuus asrafa la accès seyxun benn paa tiim ñu min rubaawatin jóge ci benn tundu mu taqasiran ma nga sukkootu bi hiraawatin ci benn yet waxat la fa fekk muur na wajhahu kanamam gi bi rida ihi ca làmbaayam mooy kol bi wa nakar mu masque sax soxo jëmmam li dëha ihi kenn xamul lu tax mu masque jëmmam jommalaate nit ki moo gis lu mu xamul daal di jommi de kenn xamul lu tax mu masque jëmmam fa xaala ma ne exact li misli haza lu mel nii net lu mel nii nii fal yaamal kon na jëf alaabu loolu jëfkat yi yéen ci teg seen bët ki ngeen di sul noonu fa dëkkroo na ngeen xalaat ayyuhal xaafiluun yéen ñu sàggan wa samiroo na ngeen wogo su góorgóorlu ayyuhal muqassiroon yéen ñi gàttañ lu wa assinoo rafetal leen anasara settantal ayyuhal mutabassiroon yéen ñi settantal yéen ma lakum lan moo tax laa yaxzunukum di leen jàquloo dafnul atraabi suul gi ngeen di suul seen moroom yi nii wala yahulukum du leen tiital hëylu turaabi gewi gi ngeen gewi suuf si ci kawam nii du leen tiital wala taaba oona faaliwu leen bi nawazilil ahdaasi wàccu tolof-tolof yu metti yi wala tastaidoon yéen préparé wu leen li nuzul ajdaasi ngir wàcc si ci bàmmeli ëllëg wala tastabiroona du ngeen tuur seen ronxooñ li ay nit ngir bët boo xam ne tan ma ngay jooy wala taxtabiroona yéen du ngeen waaru bi na in ci tàgge boo xam ni yusmaun ña ngi koy yëgle wala tartaaxoona yéen du ngeen tiit li ilfin ci soppi boo xam ne yëf xadu ñàkk nañ ko wala taltaaxoona du ngeen naqarlu li ma naaxati ngir sërxët boo xam too xadu ña ngi ko fase ca xole ngir naqara yu sayu gis naa day gunge ahadukum kenn ku nekk ci yéen nasal mayte jaatu ab néew waxal boo fekke xel ma yépp te xa al bayta man ca côté kër gi yàkkamti naa ñibbi waaye sadu muy fekke mu waaraatu nasbihi suul mbokk askanam fekk xalaatam yépp fi istixlaasi nasibihi min ci calculer ñaata li am ci cëru ndonom way xal ni moom mu bàyyee bopp moom waaja bay na wadoo di diggante soppeem ye ñuy jagat-jagatee yóbbu wadoo di ak saxam ye koy xaar su ma yàqlu topp moom mi ko suuloon mu wét bi mismaarin déglu misigam woodihi ak gitaaram taalama ussitum yàgg na bañ leen jàqloo yéen
ala insilaamil xabat ci manki ceeb bi pepp mi manki na ngeen tiit wate naasatu ngeen fàttelu ixtiraamal ahibati dogog soppi yi ba jeex wa sakantum ngeen deedeelu li ixtiraadil usrati ngir gaaru ñàkk bu ñàkk ñëwee rek mën leen ko supporter wastahantum ngeen ñàkkal fayde bin xiraadil usrati jeexuk famille bi wa daxitum gis naa ngeen di ree inda daf ni jamono bi ngeen di rob wala daxikukum ñemewuleen a reey noonu sax saate zaf ni jamono bi ngeen di fecc wata baxtartum gis naa ngeen di puukarewu di tiitaru xalfal janaais ci ginnaaw néew yi wala ta baxturakum ñemewuleen a puukarewoo noonu yow ma xabdul jawaisi keroog bi ngeen di ngëbi seen soldi yi wa aartum gis naa ngeen dumooyu faalewu leen anta adid nawaadi bi sans compter ñiy jooyoo compter wu leen faale wu leen ila i'daadil maadi bi jëm ci dégg nga préparé ay ñami dëj wa anta xarruqi sawakili ak ci naqur ñi yara dal jooy ba tàggo seen sago ila ta ànd yow ko yaa ngi dem ci tànn ban moo la neex firma ak ci lekk yañ togg ci dëj ba ndax mbaxal mu tooy nga bëgg wala ceebu yàpp laatu baaloon yéen faale wu leen bi man kii nga xam ne moom baalin aji ràppi la day nar a ràppi ca bàmmeelam wala tuxtiroon xalaatu leen zikral mawt fàttali ko dee bi baalin ci seen xol xataa ka annakum ba dafa mel ni yéen xad aliqtum da ngeen fasanteeg min al ximaami dee bi zimaamin kolere aw xasaltum wala yéen da ngeen a am min zaman ci jamono ala amaaneen sécurité ne du ngeen fi jóge aw wasatum wala da ngeen am confiance bi salaamati zaati ci muccuk seen jëmu yi ne du ngeen dee aw ta xaqaqtum wala da ngeen am réussite musaalamati haadimi lazati ci négocier gi ngeen doon négocier ak malakul mawti mi mabbu bànneex yi kàllaa du noon di gaay saa bon na maa tata waxamoo ne la ngeen defe amul suma kàllaa sofa taalamoon da ngeen xame ëllëg suma ansa topp mu daal di woy nee na ayaa man yedde yow mi woote alfam ne da nga comprendre da ngaa muus ilaa kam ba kañ yaa aqal wax mu yow borom defe gi li nga defe du noonu de to abi yaa ngi préparé azan ba loo xam ne bàkkaar kese nga ciy jëlee wa zama ak luy waral ŋàññi ëllëg wa toxti yaa ngi def ay erreur alxata aljama erreur yu bari faaliwuloo ama baana lakk xanaa leeru ci sa bopp al aybu ayib yi ne ci yow ama andarak wal dala avertise wal asaybu sa bejjaaw bi wama fi nushihi nekku ci laabiru bejjaaw ray bun sik bejjaaw day laabiru jeyul kenn wala sama ko sa nopp nekkul xat sama di tëx bejjaaw mi ngi lay woo di la laabiru yaa ko nangu la déglu ama naada bi xanaa dalaa wooyul almawtu dee ama asmaak wala dalaa déggalul a sawta kàddoom ama tax sa wala yow da nga ragalul mi na fawti faatu fa tax taatu ngay réservé alal di denc wa tëx tëmmu nga yetti wa am fa kam tas daru bar na moo gëlëme fii safi ci njuumte wa tax taalu nga tiitaru mi ne safi ngir puuka réew watan sa ba nga sax ila lafi ci noos ka anal mawta ni mel ni dee maa ama mataliwul yow bokkoo ci waxataama mee ba kañ tajaa fii ka sa kuy-kuylu gi wa ibta utalaafi ak sa yéexa dabaatal tibaaxan jikko yoo xam ni jamaat dajale nañ fii ka ci yow uyuban ayib yoo xam ni samluhaa mbooloom ayib moom in dama tàpp nañ ba am doole pour nga jële leen fi yombatul yow gis naa ne isa asxata boo merloo mawlaaka sa boroom fa maa taxlax doo tiit min zaaka ngir loolu wa in ax faxa bu esege masaaka yi nga doon lijjanti talase da nga takk minal xam ci ngir ay problème takk ak mer wa in laa xalaaka bu la feeñoo a nax su jaat wa in laa xalaaka bu la feeñoo a nax su ay rëdd yu rafet a rafet minal asfari ci xaalis moom descend yaa rafet bii bu bees nga gis ko kontaan te su nga bég wa in marra bika ba la rombe an nax su jaat gu ñuy suuli ñuy robi
te xamam te nga jàq-jàqulu wala xamma même pas jàqulu to asi yaa ngi mooy annaasihaki laabiir di yàlla albarata baax wa tax taasu ngay jafe-jafelu luñ la wax nga ni mënuloo ko ngay jafeñ-jafin lu wa tas war ngay njooy léeg-léeg sax nga dem wuti certificat médical ne da ngaa feebar mënoo woor wa tan xaadu ngay ommatu li man topp koo xam ne xarra dalay wor wan maana ak kuy fen wa man nama ak kuy rambaj wata sax yaa ngi daw guddeeg bëccëg fii hawa nafsi ci bànneexu bakkan bi lu ko neex wa tax taalu ngay fexe alal was falsu wut xaalis ak noo ko amee watan saa nga fàtt zulmata ramsi lënd mu bàmmeel wala taskuru jéemoo fàttali ko xalaat maa sama la ne foofa waaye walaw laa xasaka bu la gend ko woon xool alxasu si sa cër balay xaar yowmal xiyaam moo xam lu neex la wala lu naqari walaay la maa taaxabi ka kon du la sonal du la alag allah su gende ko nga gende ko àddina ni dootoo ko xool wala konte kon doo nekk isal wax su fekkee ne waaraate bi jala feeñal na al hasan ay njàqare doo nekk tax te mu di jàq di ca yem kon kay fa toujours da ngay tuur dama deret laa dam a waxuma sax ronxooñ isa ayante boo jàkkaarloog bés ba nga xam laa jama mbooloo nekkul yex yi di proteste kenn fi arsatal jami ci ëttu daje ba wala xaala nijaay amu fa njariñ wala ama bàyyi tax amu fa njariñ ka ane dafa mel ni sax yow bi ko dama la séen nii tan xattu yaa ngi wàcc ila lëxdi ci benn bàmmeel wa tan xattu yaa ngi muuroo benn perkal waxat aslama ma seen mu jébbale araftu sa kuréel sa mbooloo di say mbokk ak say xarit ila addi yax dugal ci pax moo xam ne moo gën a xat mi na sami bën puso ma gis xonaaka foofee ca bàmmeel ba al jismu sa yaram wi mam doodul ñu ngi koy tàllal ma ni lu tax ñu ne li yesta ikilo ngir na ko mën a lekk a doodu sax yi ñu tekki sagar yëpp ñu takkoon pour sax yi mën a dugg ñu bàyyi la fi ila an yan xaara ba rab al xoodu sa jamu ji wuyëf si daal di mujj al asma sa yax yi xat ram yëpp fënax ma ni rek doomu aadama fii lay mujj ma ne ñu ne ma dee des na men baadu ginnaaw loolu des na fala budda il faut min al ardi ñu taaj ko ci kanamu yàlla ñu taaj li ci kanamu yàlla isaxtu da bu ñu préparé siraatun siraat wa mu dañu tàllal gis ruxa pont bi jëm àjjana tiim safara xala naari mu tiim safara li man pour képp ko xam ne am ma jublu si na ñu ne ko foo jëm mën damaa bëgg a dem àjjana ñu ne ko ci pont bi ngay jaar de keroog maa ngi toog di xool waaye gis naa fa kam min mursidin koo xam ne nee na fii ci àddina moo daan orienté nit ñi nee na moo leen teg ci yoon keroog dala moomu sànko xaw ma lan la defoon wa min zi izzatin maa ngi toog di seetal mais am na borom tedd nga keroog zalla mu torox wa kam min aalimin bar na borom xam-xam keroog zalla mu tarxiis waxaal mu ne alxat bi mbamb mi xattam ëpp nay loxo fa baadir kon na nga profité ayyuhal xumr yow dof bi lema pour mën a am loo xam ne yaxlu dana mën a neexi bi ci loolu almurra loo wexoon faqad kaada léegi tey yëxmi mu jeex al umru si dund bi wa ma axlaate ba léegi jógeegoo an zamin ci jëf yi waral ŋàññi ëllëg ay waay wala tarkan bul jeng di farak la dëxri jamono wa in laana doonte jamono neex na deret wa in sarra doonte kontaan loo na la fotul fa bañ di la fekk kaman ngay nuroog waajoo xam ni ixtara dafa trompe bi afaa ci jaani ñangoor tan fu su bu yàbbi asuma tooke ma yaakaaroon ne ak buum la wala fayukaay la waqafit suufeelal min taraaxik sa yëg-yëglu gi foo jëm final mawta naka dee laaxik day dajeeg yow dana dajeeg yow wa saarin aji dox la moom dee fii taraaxik sa ndomba baat yi sa déndi baat yi ma in ku la dee du ñeññi in xama bu la yittewoo du deltu ginnaaw de wa jaan na nga moytu saaral xaddi jaay affaire nit ñi jengal ay lex isa saadaka même bu déggoog yow ak jaddu sens bi wa zuma na nga ngalab allah sa kaddu xoolal sa langas li ngay wax in nadd bu fekkee sa kaddu fañ na ngalab ko fa ma asada aka texe man zama ki ngalab kàddoom di wax lu baax
wa nafis nanga oya falal nanga noyyiloo an aqil bas borom njàqare gi ëpp na ko ba talutal noyyi ay waay xetti la ko ndax mu noyyi wa sadixu dëggal ko isaa na sa boo waxee waaye ko wax nga ndey trian kañ ngay def yiw waruma na nga yéwénal al amal sa liggéey na nga ko réparé arras bi ràpp jëf dañ koy réparé de faxat aflaxa texe na man ràmm ki réparé jëfam warus na nga may yére don xalal man koo xam ne riisoxoo don xam in xasa dafa dar def put amatul mu sol may ko yére yi nga denc rek ba kañ bi ma am ci lu matali la nga génn jël nit ñëw tànn ba ma xas ak loo xam ne say xarit spécial nga jox leen denc ko ba kañ wala tasabul jàq ala naq si wàññeeku yére wàññeeku alal joxe yokk jox du tax a ñàkk wala taxris bul xër alal la ma ci dajale rek toog di ko xool waaye di nanga noonu alxuluxa jikko aras la jikko bu bon moytu ko waaye bi nanga tàmmal kafak sa tenq bi albas la joxe del joxe wala tastame bul déglu alas la ku lay yeddi wa nasiha sellalal sa tenq bi ani dami bañ a dajale rek wa zawit na nga yóbbal nafsaka sa bopp alxayra yiw wa dax na nga bàyyi maa yokki bu loo xam da lay mujj jox ak dara ay lor métit waaye na nga préparé markaba sayri gaalu tukki gi wa xaf na nga ragal mi la jot yemmi lëggu géej gi bi saa ci man ci lii man aussitu lañ ma dénkoon la amoon lu may wax yaa saax yow sama àndandoo waxat buuxte leeral naa ko man baax comme ku war a leeral fa tuubaa texe nag dafa tan ñel ne képp koo xam ni raaxa mujj na yaata mu di roy bi adab yi sama xam-xam yi suma xasar topp mu wag rut na xool loxu mbub bi an said mi nga am xasab boo xam ne sadidal asri bu dëgër bandas la dafa mel ni man xool naa bandas bi xat sada dafa takk ali ca loxo ba jaba iral magrib bandas ay pexe la kasar bee loxo bi mën na am damul de wóoruma mutaaridan muy aji proposé lil istibaati ñaanaatu fii mi aradil waqaati ci place ñàkk kers dem ba ci sëgi di yalwaan waxtal ba mu daal di trompe bi ci moom ca loxo bu damu boobe ulaykal mala gaa yooyee ñu am ci ñoom yërmande xatta atraba ba feesal moom mu ci boppam feesal na ku maxoo poosam ci xaalis bu mala mu rempli ko suma xadar topp mu wàcc mi na roboti jóge ci tund wa jesi leen mu kontaan muy ko kontaan bil xaboti ci may ko gaay may xaala raawi nee na fa jaazabtuhu ma ñoddi ko min waraihi ci ginnaawam haasiyata ridaihi ci catu yére bi fal tafata ilay mu gest ma mustasliman jébbalu wa waajahani mu jàkkaarloog man musalliman mu nuyu ma fa isan dak huwa sayxuna al abu zeydin bi aynihi ci jëmmam wa maynihi ak fenam moom la muy def loxo ba damul fa xultu loxo ma ne ko ilaa kam ya aba zeyd waaye aba zeydin yow ba kañ nag afaani nag sa xeetale yi fil kay di ci ay pexe leen xaas ngir na dajaloo làkk pour yow ak saydo rab yi nga rëbb ba doyal wala taabe te faali wula bi man zama ko lay ŋàññi fa ajaabu mu daal may tontu min xari istihya in ci lu dul kersa wala tiya indi ko fa di xalaat tontu mi soriwu ko waxaala ta basar settantalo ya xaaris wa dax na nga bàyyi allah ma yaddi nga ma yaddi de wa qul lii nga wax ma xal tara est-ce que gis nga al yawma jamono bii fatan waajoo xam ne laa yaxmur du not alxawma gaa yi ma tam saabu matee des tu fa xem ma ne ko yow noonu nga gis ko mën a nax sa morom nax fa xultu loxo ma ne ko boxtan toskara lakk ñenal yaa sayxa naar yow ma nga safar bi boo tuubul wa zamilatal aar yow miy sëf gàcce mooy xar yooyu ñuy sëf ay mbuus fa ma misluka sa misaal daal nekkul fi tolawati alaniyatik sa taaru zahir wa xob si niyatik ak sa bonuk baatin illa mislu rawsin xanaa neefare mbaam faddan bu ñu xoob ak wurus aw kanifin wala ab duus mu bayitin bu ñu balance ba mu rafet su ma ta forox naa topp ñu teqali ko fantalaxtu ma dem zaatu yamin jëm côté sud wantalax mu dem zaatu shimal jëm côté nord wa naa waxtu ma dëgmal ma hëbbal janoob uppukaayu ngelawu sud wa naa waxa moomu dëgmal ma hëpp samal
uppukaayu ngelawu noor